xam ngeen ni démb rek ci la xibaar bi génn ñu naan réewu Amérique daal dañoo bëgg rek état Sénégal ubbi waat dossier Petro-Tim ngir andil leen ci ay leeral waaye dafa mel ni tey la waalo gën a aay ndax nag ONG Transparency International dañoo déposé lu toll ci juróom benn plainte état Sénégal ndax nee nañu daal affaire Petro-Tim ba tey leerul ci seeni bopp te dañoo seetlu ni rek transaction yi amoon ci contrat yi kenn xamul fu koppar gi dugg réew yooyu nag yi nga xam ne ñoo porté plainte état wu Sénégal mën nañu cee lim Australie, Roumanie, Malaisie, Singapour, Royaume-Uni ak États-Unis jamono ji sunu njiitu réew mi nga xam ne xamul sax fu muy taxaw ndax dëkk bi dara doxul muy secteur bi ëmb njàngameeg jàngale bi muy tamit transport bi dara doxul ak seen grève bi nga xam ne ba tey trouvé gunu ay accord ak Mansour Faye tey nag lii daanu waat na ci seen kaw kon rek lii dafay dëggal li nga xam ne Mamadou Lamine Diallo député tekki moom la waxoon ni Macky Sall jamono ji daal ci njàqare rek la nekk ndax communauté internationale bi ñoo toog ci xefam yi rek ngir ñu ubbiwaat dossier Petro-Tim mi nga xam ne ay njuuj njaaj kese la ba loolu sax moo tax rek mu bëgg a delloo si waat poste premier ministre fii ci réew mi ngir rek mën koo délégué yenn dossiers yi def na nag ñaari at ci ginnaaw dossier Petro-Tim nag andi woon na fi ay coow lu bari waaye léegi daal nasaraan yi ci boppam ñoo ko bëgg tegaat ci kaw taabal bi juróom benn réew yooyu nga xam ne dañoo bëgg ñu ubbiwaat enquête bi li ñu bëgg rek mooy sunu autorité yi fii ci Sénégal andi ay leeral ci lu tax ñu tëj dossier boobu ak lan moo tax état Sénégal bàyyiwul yoon daf liggéeyam ni mu ko waree waa ONG Transparency International ñoom nee na ñu bipa nag duñu dellu ginnaaw ndax enquête bi fi waa BBC defoon te mu feeñaloon ay njuuj njaaj maanaam càcc gu metti gi amoon ci njaayu ñaari bloc offshore yooyu nekk Saint-Louis ak Kayar nguur gi daf cee dëgg tànkam ndax nag enquête boobule dafa ci takkaloon président Macky Sall rakkam Aliou Sall ak sax Karim Wade amoon na ci wàll waaye nag rapport yi Frank Timis la gën a dugal ndax waa ji daal ndekete dafa neexaloon ay kilifa yu mag fii ci réew mi ngir rek ñu jox ko réserve pétrole ak gaz yi gën a baax ci biir Sénégal te nag réewu Amérique ku leen xam leen ni ñoom duñu dundee corruption duñu dox ci lu nekk ci corruption maanaam guerre moo tax ñu bëgg xam ndax seen entreprise bi di Cosmos Énergie ba muy jënd ñaari bloc offshore yi ci loxoy Aliou Sall ak Timis ndax corruption amu ci wala sax ñu neexal ay autorité fii ba ñu jaay leen ko askan wi nag mérité nañu ñu wax leen nan la transaction yooyu demee woon ndax itamit transparence amoon na ci ndax nag Sénégal pays pauvre la dëgg la waaye réserve pétrole ak gaz yi fi nekk war nañoo mën a indi ay changement fii ci réew mi surtout nag génne askan wi ci pauvreté bu metti bi nga xam ne moom la ñuy dund